السلام عليكم ورحمه الله مبوك شيطان سين تيليفزيون الموريتانيا نيغي لين دي نويو دي لين دالال دي لين واخ نيغي لين دي سانتي بو باخ باخ دي رافيتلو توب غي توب سين وقتان ديف سي تيليفزيون الموريتانيا روتان سي كلامي كوتش مكاي فارال وخالي ساسو نيك رك تيليفزيون الموريتانيا ايتي اسكان دي موكو في تاخا توك خيو خيو ييغا خامتاني مو غنا فيست سي لاي وقتاني بالاوتينا با تخنا نا جامونو جي نو تولو نيغي سي ويرو نوفمبر te umpule wulen ni ñaar fuk ak juroom ñett ci wëru novembre atum ju neeg juroom ñent témer ak juroom ben fuk ci la rew mu tali mom bopam muy bis ba nga xamanteni fi ak neew mu exi te muy juroom ben fukel ak ñett at ba nga xamanteni ci la mu tali mom bopam ba taxna ni fi dal ay gan mi xamanteni ñi nga xamni rañe ci rew mu ay kangam xamanteni def na ay jéggu ci fan yi nga xam ci ne yëngu ba taxna tay ji ñu dalal ka nga xamanteni mom moy umul khayri yusuf ayana nu koy dakantale umu jaxate la tane sobu ci waxtan ma baye umul khair mu nuyo nu soko tambali waxtan bi umul khair nuy na la ma baye la nga nuyo maktar ma ngi lay fay a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa maulana wa sallima taslima ma ngi len di nuyo telespectateur yi ñuy sétan di nuyo équipe bu télévision bi yépp ñom mi nga xamantene bi tan nañ ma ci seen natang wa mi nga xamne dama len di assister at bu nek alhamdullah rabbil alamin tay nak ma am ci becte ak contenté bi ma tassé ak yow ma ta mëna waxtane ci mbiru jigen ak autonomisation waaw kon juñuna li nga xamanteni moy ponk ñu waxtane tay li nga xamanteni mom moy taxaway jigen ci askan wi ndax on peut le nu nga nan al marb al mara nisfu al mujtama moy genn walu askan wi moy genn walu penc mi mu ko ci dindé dara lu dess ba taxna faaw rek nu koy soralé faaw nu koy bolé ci mbir yi ñuy defi mbol bu lo tax ma bëgg la laaj umul khairi wala umu jaxate am nga ben pinch wala ben mbolo bu ngeen sam pour ñu wax APF muy association pour la promotion de la femme et de l'enfant lolu taxaway moy lan sen mbotay bobu wa maktar bu ma ci laaje dina sawar tontu parce que dañ ci nek lu yag way nga may ma rek bala lolu ma nuyu sama tante yi nga xamantene ñoma jappalé suqale ma teyema yar ma ci yoonu saratal mustaqim ba ma tol ni ma tol di len sante di len gërem di len ñaanal wërgu yaram ak samay cousine ak bép xamé bo xamantene xamna mbotaay bi ngay wax ni APF mbotaay la bi nga xamantene bi day yëngu ci mbiru ak ak yelleefu jigen ak ay xalé tout tank yi ba taxna de bañ ca nekké légui depuis 2005 alhamdullah rabbil alamin lañ ko sosone ñun ay groupe femme ñu lekkalo boole suñu doole ne dañuy dimbalé jigéen ñi ak xalé yi surtout nga xamantene bi doomu néew di doole yi lañ amuñu benn doole té amuñu benn nit bo xamantene bi mën na leen jappalé ak yoy depuis 2005 alhamdullah boba tan amuñu récipicé ñi ngi continuer nek suñu activité di def li nga xamantene bi moy jappalante suñu digënté di jappalante ak jigéen ñi alhamdullah rabbil alamin ba fiñu tollu ni tay 2007 lañu yalla dogalal ñu am récipicé bi biñ ko amé 2007 nak ñu commencé di yaata suñu liggéey ak suñu taxaway ci réew mi dañu tollu fo xamantene bi jigéen moy développer té réew bo ci génné jigéen génné ci jeunesse bi dara dessatu fa kon ñun suñu waar moy ñu bay suñu waar jéema japp nga xamantene bi mo ñuy lekkale ak ñoom ba mën leena dimbalé ba bu ëllëgé ñu mëna dem ak seen bop ndax tay ko dimbalé wul du dem ak bopam li ñuy ñaan rek moy que ne jigéen bu mu mënte doon fo mëna nekk ci sa ruq bul xeb dara té non lañ leen jappalé ba fiñu tollu ni tay mbotaay moom nak dafa lekkalok yeneeni mbotaay ñu naan ay groupement d'intérêt économique ay coopérative ñu jappalanté ak ñom di dimbalanté ak ñom pour ñu mëna soxaliko ay mbotaay jigéen waaw mom lo gis bu soso dafa am lu ko waral ban xew xew wala lu xew wala lu waral ngeen xey rek samp mbotaay bi waaw xalaat bi ciosaano wala xew xew bu tax loolu am wallahi loolu tamit dina ma gëna neex tuti ma rappelé waat ka ndax defa naane mësoon naa ci wax dama di ko xamantene bi dama bok ci famille bo xamne dañu bëgg social di fat ay xalé ak ay mag ñi neew doole ñi yalla def ma nek basra milieu bo xamantene milieu périphérique la dama daan xey
sayuma xeye 7h de mi lay xey wala 8h moy mais sayuma yegen damaay tassé ak ay tout tank ñu nekk ci mbalit di for ay dal ak ay xoti bitiel ne dañuy dem pour jaay ko arabista arabista fa ma jégué ñoon bima leen rombé ben yoon ñaarël yoon bi mané man dal mënuma gëm né jigen dina nekk ci réew ëmb xalé ba mu doon juroom ñenti wër nga tek ko war ko mëna yar jaarël ko ci yoonu yalla nga bayiko muy traine heure bi do dëkk tu yoon ma woléen ma leen wowe ñett ña daw mu dess ñaar ñu ñew ci man biñu ñëwé ma laaj leen lu ngeen di def fi ñu né dañuy for ay daggatu dal dal yu daggi ak ay xoti biti dañ koy jaay arabis may ko lu ngeen koy doye mu né dañ koy jëndé ndiki wala lu ñuy lek fan ngeen dëkk ñu né basra bi ci fond may légui buma leen yobbo kër ga ngeen tok yeen du fa ngeen lek ndiki añ bama wacc ma délo leen di ngeen nangu ñu né waaw ma defa demi tour fekk na bob ma ngay nek ak sama belle sœur rek sama rak ma ñew mané awa ki xalé yi dimbalé ma ngir yalla sang leen bañu set nga solo leen yéré ngeen gardel ma leen fi boy ma ñew jox leen ñu lek ñu naan même bu ñuy nalo bay leen ñu nalo bama wacc dina leen yob ma wacc ay 6h fekk na xalé ya ngi nalo a fo yéwo ñu ndaysa ma daadi jox ñoo ñu do tass xalé dañu son ma daadi leen bay bañu yéwo bala timis mané leen légui kay ma yob leen ñu dem bima ñëkke ñew kër gi ma ñëkka dal mbar la fekkuma fa lolu benn goor ma nuy ko laaj ko ne ko xalé ndax fi lañ dëkk mu xol ma ne ma tayyar xam fo leen jëme ak fo leen jëlé ñi ci mbedd bi rek lañu dëkk ma ne ko ay seen wajur mu ne man seen wajur la seen yaay day yeen ba marché ma ne ko légui nak xalé dama leen fekk ci mbalit bi ma for leen dama len andi won budé mën ngeen ma may sa yu ngeen xeyé ngeen bay xalé yi ñu ñëw ci kër ga yeen dok man ba ngoon ma délo ci leen mu né lo leen di doy ñi ay xalé mbedd lañ mané ko xalé mbedd yi buñ leen défarul duñu baax wax di jël ma continuer fenêtre fi bima ñëwé tamit fekkat ke kër go doy waar ben xalé bu ndaw rek la fekk dina ay 7 ans 8 ans yoy la wara am wala 10 ans mané ko ancien wa ke mu né kenn neeku fi kenn neeku fi kenn neeku fi xamatuma lu may def légui nak ila fali ma bay ko fo ndax fa la dëkk mané ko bu sa yaay ñëwé nek amna jigen bu indi won xalé néna bu suba nga bayi leen ñu ñëw man dina fi déllu ci si nonu la démé ñibi ci ëlëk sa xalé indi waat yeneen xalé yalla def xalé yoy ñuy indi nak ñu dem ba xawa di sakan am si ko xamné seen yaay daf ma yobbu police 5e xawma luma def bañ dima yobbu police bima ma kalamé nak ma dem di wuy gi ah commissaire bi xawon na dal sama kaw ndax xamna ni xamew mo man tan xawmako ndax xam nga kuñ convoquer police te xam nga kula convoquer day doy war ma ñaw rek dugg la ci ne ma na yegg ci commissaire man ah li de garaw yamuma ci adjudant ci souf di yegg ba ci commissaire ma dal yegg ndaw si romb na ka yalla xam na ni xamew ma ko ma dugg ci biir nuyo mu ne ma toga ndaw si dugg mu ne ko mi ngi ni sénégalaise bi la semaine bu nek xalé reer rek te mo len di jallale dengal yi sos ma tok ne zam ba mu yag dama la sam nak ma xol ko mu ne ma yow loy doy doom jambu ni ngay tey ci sa keur di len kon kay yum mané patta rek mu ne ma yow lay laaj sawu lek ma dal nek man ki de xawmu ko sax te yaakaaru mané doom mu ne ma e ki doom xair mané ko man la kay mu ne wa do din sekena mané ko jaru ko ki dama ko xamul sax mais xalé yi dama len di romb ci mbedd bi wax deug yalla ma for len ñew nak xamna ndessane ni ma len di topato ñu dem indi seeni morom xalé saay ma wacce ma yobbu len di wagne ko wat mom doom musuma yaakaane mu ngi ci waye sank waron na ma bala mu may indi fi waron na ma baye sama doom mu daane ma baye sama doom jela doomam yob waaji mu ne ko yow ki nga na sénégalaise hein parce que sa doom setna nit man naka yëkëti xool ko jëmal nga dem doxi say liggéey ma ne ko déedéet bàyyi ko ba mu mu ne ma déedéet demal nga liggéey nii laa rëccee jour boobu bi ma jógee bay dem mu ne ko ee ooxale génnal mu génn mu ne ma tooga gee ji ma daa di toog mu ne ma da nga am ONG ma ne déedéet da ngeen am coopérative déedéet lan nga am loo xam ne war nga mën a garde xale ma ne ko dara defte rek te yàlla tax mu ne ma ah yaa ngi juum ndax
tay xalé bu ko dara joté sa biir kër man nga am problème wala xalé nalaw fa ba yewu dé man nga fa am problème da nga waron def len parce que yeen seeni wajur yi non lañu mel ku ñu gis dañ lay fat waye temps bobu ak bi du ben jamono soppeku na jamono dafa soppé xolé ki ni nga bëgg jallé doom billahi té té ko fet dem len ngeen formé nga sét ay say morom jigen ngeen formé sen ONG wala coopérative ngeen am keuyit bo xamanteni bi meun ngeen ci garder ay xam comme sir mo xelal lool wallahi yalla mi ma tim xamna mi ngi may sétan warna retraité bu yaga yag maneko insha allah ya rabbi ma da di genn dama genn ak ay joy xamne man tay bu fekkone ki ma togal xamé mo war wala mu xam samay mbokk kon tay neugani waxtu manula créer ma da di sante yalla yonenté bi continuer sama liggéey bama wacc mu yobuat xalé yi ñi ñibi nak ma dugg nak ci quartier bi neneen dama bëggoon da ñu waxtaan am réunion samedi ñeñu ñu def réunion jigenu basray non ci kam ko tay waaw ñeñu waxtaan mané len ah dama bëggoon former association buñ ko former ñu sét ku ñuy jital ñu jital la da xalé yi may garder ci kër ga neenañ ma dañ ko interdire te waruma leena garder te wax nañ deug te xalé yi ku leen dimbalé won di nga am problème légui nak mo seen ñoo xamne sama ay nawlé rek yo xamne mën nañ ma jappalé ñu jappalanté jappalé ci xalé yi ndaysaan def ta yalla tax ñen ñi d'accord ñeneen ñi daane bu dé da luy génné xaaliss ñun waxuñu ci daal mané amul problème buñ ci jappé yalla bax yalla bax ci ñu daal xamna né la mëna duggé rek ba doon présidente bi ma tay ma doon ma continue alhamdullilah am ci ñoo xamantene tamit dem nañ bay bok xam nga cotisation yi rek li ngay jënd re xalé yi dund ak yoyu kon jeen jigen yi bi ngeen dajalo ko ngeen daan cotiser seen biir dañuy cotiser suñu biir légui chaque semaine lañ doon cotiser semaine bu nek parce que semaine bu nek il faut ñu jënd sunguf il faut ñu jënd meew pour mën ko di ruyal xalé yi ak seeni goûté yi ngeen di defal añ be ki bi sax amul problème parce que bo ci kër ga lañ nek way comme xalé ya ngi yokku il faut nga am ñu lay jappalé ñu dem ci non ba ben jeu sax am ci ño xam dañu décourager ñi ngi may xol ñom tamit ñu ma deglu ci mbotay mo mbotay ni décourager da ne li daal xamuñu ko xamne sa yo semaine joté nga génné xaaliss té bu ëllëgé do ci am dara amul ben ndariñ té nit ñangi am seeni association di ci récolter mané ka mandé tambali bi rek la association bi wutuma ci dërëm ñaar dërëm social rek la ci soxla ku ko mën ñu def ka rek te yalla tax ku ko mënul tamit ah amo problème ñen ñi ne nañ leen delo lañ doon cotiser xam nga légui ma ngi du gaat benen problème xam ko wax fay dama te parce que déjà ma ka jité ma rambour sañ ci leen ñen ñi continuer non way ne nañ cotiser tuñu mané amul problème nañ leen ci japp rek yalla def ñu di ci japp bu ma genn Basra ma def fofu antenne bayi fa am ñu fa bayi ku ñu wax ko mbagay nekato ma basra dama dem dar naim waye batay antenne bi dama ko baye basra comme fala ko sosé won ma baye ko fa ak sama benen chamiñ buñu nan sec maget sec ma baye ka ak côté bobu antenne bi ak jabaji komba ma len legi nañ diriger côté basra bi ma ñëwaat dar naim continuer wat social yi amaat ñeneen ñu adhérer wat alhamdullilah si la commencé nak mané légui comme démé na ni nañu def ay financement dem di wuti ay financement dimbal ko ñuy dimbalé wayé yalla xam nak ak yonenté bi 2019 xolal nak 2005 ba 2019 ba 2019 financement bi ma ñëk am union européenne safe children ñomako jox safe children ñomako jox dimbalé ko ay xalé 40 xalé yo xamantene formation la ay jeune lañ passé nañ dugg école té mënatuñu am benen formation bo xamné dina leen dimbalé mané won légui na leen wutal financement bo xamné dinañ leen ci mëna dimbalé ci apprentissage ay métier buñu amé métier dinañ autonome dañ mëna dimbalé seen bop xali ay goor lu nu wala ay jigéen ak goor dama jaxassé jigéen ak ay goor am ci wat yeneen xalé jigéen xalé tout tank yo xamné dama leen insérer wat ci école yi ñenti école Salman Varissi Bint Khouedem ak Bint Jaxchi ak benen école bu ñu wax Youssouf ñi la jëlone école bu nekk ma insérer fa muy 60 enfants alhamdullilah rabbil alamin wallahi donc projet bi dafa couvrir 100 personnes 100 et 40 jeunes filles lañ 60 ay tout tank lañ ñu waron dugala ci école yi man leena dimbalé waat alhamdullilah ma continuer ci rek baña xad ndax lo xamantene bi dang ci am rigueur té sa soxla la
té mu leer la né ñi bo leen jappalé wol duñu dem do ci xaar kenn comme yalla def na né amna touti sutura ma ngi liggéey té femme d'affaires la lool ma ci am kess néw di ci dimbalé xalé wañuuma dara té ci la continuer alhamdoulillah rabbil alamin ma nek ci yenn say ministère de la jeunesse et des sports ami muy génnel ONG bolé ma ci ma defaat ay activité ñom alhamdoulillah ba ren ma amaat ambassade Amérique financé waat ma pour que trans jeune fille 15 rek lañ waron doon ma dem ba former 35 jeune fille digënté bouti limite ak waat ñu gëna dëkk bi waaw dama yaatal parce que loy def té yalla dimbalé ci sutura bi yalla nga koy may ci fi nga sa domaine bi nga xamné yow mo ngay ñaké yalla nga la ci ibil yokkar rek du ñak benen bis yalla dina ñew financement ambassade Amérique bobu bouti limite la woon ak wadinaga 10 jeunes filles bouti limite 10 jeunes filles wadinaga waye dem na alhamdullah ba former ci 35 seen digënté alhamdullah projet bi exécuter naka bam paré fanyé rek yalla ibi wat ambassade Allemagne mayat ma benen projet bo xamantene bi matériel buma doon jënd la ay machine ay fil ak crocheterie jeune fille yaangi ñaw pour couture ñaw ak crocheterie ñaari volet la ci jël ñu dimbalé ma ci financer ma ka tamit alhamdullah rabbil alamin xalé yaangi nonu tok falal yeen baye bi may dem réunion ñi ngi continuer sen formation su bëggé dañuy am volet couture ngor gi ñu am crocheterie benen semaine ñi doon ñew ngor gi dañuy ñew su bëggé ñeneen ñi ñew ngor gi mais lool yépp nak ci biiram dama mëjë waat xolaat jigéen ñi nga xamné dañu sonnon amuñu benn ressource mané leen kay leen ñu defaat benen groupement ngeen def seeni groupement ñu xol naka lañ leen di sukkalante groupement bobu ñu continuer ci muy jey ya soppé na bi la ko tuddé won soppé rasoul allah salatu wassalam alhamdullah jigéen ñi bo jëndé carte 5000 ngay daggé carte diversé bo versé 3 mois 4e mois bi ñu dimbalé la commencé ci 50000 ba 100000 ngay versé bo versé 100000 ñu yëkëti wa joxaat la benen financement ci loolu lañ continuer ak coopérative ci lay yëngu ba tay alhamdullilah fa tabarakallah wa ahsanul khaliqin fatali téléspectateur ñu sétan rek ñu ngi dalal fi tay ummu khayri yusuf ayana dakantale ko mu jaxate turum na xawna gudd nak aymana wa dang kay wañi nak wañiko yeen inshallah dina ko wañi kay wañi baye ma wax mu jaxate rek jaar bi man bu ngi ko dege yem na mo torop motax ma laj lo gis rek lu soso amna fu mu jaar ñu nga xay ñu ñi ngay jappal ñi goor ñi jigen yi seeni wayjur yi fu nu nek ak ñom est ce du jangar ni def jangatunu metier ni def wala amna xam batay jangatul xam nga xalé bo xamantene bi amna suñu xamne sax musuñu dugg école surtout ñi may former ni legi am ñoo xam musuñu dugg école xamuñu fa baaw école nek ma xadara rek lañ nekkol am da naqali fon ñu def centimétrage mesure yoy wallahi amuñu legi nak bima xolé dal demande bi forte fu nek déposer na comme li mo jotté genn mané na ci jël 15 jeunes filles té bima né 15 jeunes filles légui ma ngi am 23 yu postélé yu taxaw rek néna par force dañuy dugg té mëno leen né dédét dëgg la projet bi 15 rek la mais 23 yoy fo nga formé leen ndax ndaysan bo leen dimbalé wol duñu dem ci la commencé non di leen jappalé ñëlé mu formé won bouti limi tamit ku ci nekk dama fa ibi benn bouti communautaire fayal la ñaari wéru location sa fait légui ñom ñuy liggéey di continuer sen liggéey coordonner la won moy ñi di défar dal xam nga jigen bok féké mu tim kol di défar dal day yémé da yémé na kay couture bi non da fa am ñuy def couture ak défar dal ñaar bouti communautaire yoy ben baangi bouti limite ben baangi wadinaaga bi nek wadinaaga légui dañ ko jël sax yobbu ko idini ñom sen bop légi fofu fess que fiñuy joggé da fay soré ak fiñu nek ñu continuer ci alhamdoulillah waye amna suñu xamné aussi défaat nañu école jang nañ mais dañu téla paré ci école bi xam nga rek boy jang xalé bu jigen sa wajur yi amuñu doolé mënulo continuer di dem di jangé bëss bu nek di wagné ko wa té la sey morom yi du am duñ ko am xëñna du ñak ñu jaasi pour décourager seen xel yi dara duggu leen ñu daal di fay jaaraat ñew tok bobu nak daf may metti
ndax tay déjà dama xamné xalé bu jigéen bi boko dimbalé ba mu autonome bu ëllëgé dina mëna jappalé bopam té bu jappalé bopam mëna am yow amo ci dara way am nga ci ngërëmu Yalla té ñoo mom tamé bu fatél ko adina am dina xamné fu mu tuddé dina la fa tudd té loolu lañ ci doon wut jigéen ñi ñi dimbalé tamit ñi jigé amna suñu def fataay ba tay ñay dem seen yoon alhamdullah di fataay am ño xamné beñ lañuy def amna suñu xamné balbasik lañuy def waye li yépp suñu dimbal rek suñu biir amuñu ci benn financement ci xala jigéen ñoy nga xamné ay mag lañ té ku neex da nga yor sa njaboot tok di daw sa doole tay ji buñu amone dimbal ci lañ gënon mëna jappalé bu baaxa baax té dina leen gëna mëna dimbalé waye jigéen ñoy tay amuñu kenn ku leen dimbalé suñu doole rek liñuy fortatu ci fataay bi balbastik bi ak xana bucci coiffure yi ñu yor def ci seen malfaak yoy di jaay ka tek lool lañuy mëna di participer ci seen carnet yi waaw tégal fofu sa baram waxtu bi xoj nañu ndax ci lu neex du doy ndax ce jaar jaar yeme tor xamna ni dana am ci waxtanaat ci yeneen jotaay yi gën ko yaatal légui ma bay la nga tagoto ci ben simini bala tane tej waxtan bi waaw ma ngi lay sante bu baaxa baax di la gëreem di sant borom bi subhanahu wa ta'ala bala lol yep mom mima fekkat ren ma ñew togaat fi ci fetto independence ndax mom sa bop dafa neex bo toge ba tay nga mëna wax yaatu fo bëgg dugg fa fo bëgg dem fa independence tax ma ngi sant jigeen ñep jigeenu mauritanie yep ak jigeenu adina bi plus particulièrement sama ay cousine ci walu bay ci walu nday bayuma ci kenn di nuyu samay tante wat bu baakha baax te di len gëna sante yow mi ba matar di la sante bu baakha baax di sante télévision mauritanie mom mi nga xamné à chaque année daf may tane si nga xamantene ay kanganam jërëjëf yeen ni 75 télévision mauritanie len di gëna dara ci yeen waxtana yeen ni gën inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.